bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bal ak ñaan suñu borom mu boole ñu jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñu fas yéene diggaate ak yéen ci seen naafila bés bi guddik juróom-benneel gi ku ca julli ñaari rakka bu ci ne nga tari ca fatiha benn yoon qul huwallahu fukki yoon ak ñaar guddik juróom-benneel gi ku ca julli ñaari rakka bu ci ne nga tari ca fatiha benn yoon qul huwallahu fukki yoon ak ñaar ku ko def mel na ni ku julli ca maqaama Ibrahima junni rakka julli ci jàkkay Makka junni rakka saraxe junni dërëm leele junni ñu xiif te bu ñaanee des na ko nangu te bu ñaanee des na ko nangu mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp te bu faatoo it ñu boole ko ñuy dee ci jihaad te des na ko musal ci mititu dee te bàmmeelam it des na ko defal mu bokk ca dari àjjana ya te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi di xeeñ gëtt gu neex te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab te ca mbooloom yonente yi lay bokk bu ëllëgee yal nañu yàlla nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf